téléspectateurs Yonde Lou TV nuyu nañu leen bu baaxa baax di leen wax ngeen dal ak jamm ci li nga xamanteni nak mom moy seen actualité yi gëna fess ci bëssu atay bi ñu doore ko nak ci wala bébé Aïda soxna si nga xamanteni moko assatchon di sira dramé mom momé nak nek ab commerçante gambienne délissuana nak ci ni mu def ba satchu soxna Aïda ginnaw rek ay njabotam buñ koy wër ba sonu mom mi le nak neena daf ko fekk muy fo mu daal di koy assatch gannaaw rek bañu jëlé téléphone portable am enquêteur yi gis nañ ci ay photo xalé yu bari bañu ko laajé nak neena ay xalé dañ ko yag neex lolé tax sax muy jël ay photo xalé diko collectionner ba tay gannaaw bo mu leen xamlé nak ni borom kërëm mu nga ci diwanu bitim rew neena dafa ni borom kërëm bébé Aïda mi nga xamanteni nak mu ngi ko yott jamono ji dañ ko ko denk borom kërëm nak japp né dañ ko ko denk way xalaatul won ben yoné dañ ko assatch mom mo xamlé li ni mel niki dem bu niki tay ci alxames gi lañ ko fassiyene déféré fa nga xamanteni mom moy ci parquet bu pikine geedje way diko topé nak li nga xamanteni mom moy satchum dom ak ñeneen ño xamanteni nak déféré nañ leena bokku nañ ci ñi nga xamanteni ño bokku ci force spéciale daal dinañuy dem ci diwanu Europe sa gannaaw réquisitoire bo xamanteni nak procureur de la République def nako djébol ko juge bu ñaarilu cabinet bi nga xamanteni mo nekk ci tribunal bu Dakar fuk ak benn ci ñom jamono ji ñu nga ci kasso bu rebeus kenn ki dong mo muccugum di François Makabu mom mi le nak dafa gañu mu nga ci l'hôpital ñukoy afaj ñom ñaar ci ñom ñepp ci fatali ñu ngi leen tegon loxo gannaaw rek ap manifestation bo xamanteni nak coalition yi waskan mi mu ko do amal aljuma fukki fat ak jurum ñaar ci wéru juin bi ñu nekk ñu leen di topé nak li nga xamanteni mom moy complot bo xamanteni amaloon nañ ko afaskene nak amaloon ay ñaawte fi ci diwanu Sénégal ji bi nga xamanteni mom ci diwanu Lac Rose mu ngay woy di ay yok ay victime ñu nekkon nak ay candidat yo xamanteni nak ñu ngi doon def BFM ci école honorée ba ñu défé épreuve physique ba nopi lañu jël ay woto dem ci plage bu Lac Rose ngir a sangu fa ñu bari ci ñom nak jaaré fa la po way damit bobé ba légui ñu wër di gis seeni néw ci Lac Rose ak Tiwawona Apple libération ina am na juroom bénélu victime bo xamanteni nak niki demb gis nañ ko ci alarba bi fa nga xamanteni mom moy ci plage bu Apexi nekki fi ci diwanu Yoff sorewul lo li nga xamanteni mom moy station d'épuration bi journal bi batay néna ap xalé bu goor lañu forat ci ndox mi ap néwum sax xa tambali wona ay yaq ñom ñoñe nak di fatali né limba mu ngay gëna yokku jamono ji fukki doomi adama ak ñent lañu japp ni nak ñoo rerogum waye tamit lu ci mëna am gendarmerie ti dina app langen ngir fexé nak ba gindi askan bi ñu wax ci leneen lo xamantene daal dinaay am fi ci diwanu Sénégal ñukoy wajal mu nekk fétu à Tabaski dekk yu bari diko fété julli di diko fété fep ci aduna bi fi ci diwanu Sénégal nak ñukoy xaarandi ñu ko japp ko nak fukki ñu japp ko nak ñaar fukki fan ci wéru juillet bi ñu deugmal lolé nak ñi nga xamantene ñoy saytu wér bi di konako ko ñoko daldi xamlé nénañu nak dekk yu bari ci aduna bi nak dinañu fété li nga xamantene mom moy Tabaski ci datu fukki fan ci wéru juillet bi ñu nekk mu nekk nak fête bu mag bo xamantene nak ñu ngi koy xaarandi fi ci diwanu Sénégal a benenub ji bo xamanteni nak amna metti lola scan bo Sénégal di ap gal bo xamanteni nak dafa yemon ay domi adama ñu demé won mbeuki gal ga nak muju tak kep fa nga xamanteni mom moy ci diwanu ko fontine juroom ñen fukki domi adama ñu muccu gum jamono ji fuk ak juroom lañu gissagum seeni neew waye tamit gal gi ñu ngi xamal mu ngi nak suuxa fa nga gal gi nak mu ngi suuf fa nga xamanteni mom moy ci il baneki ci diwanu ilol waye nak ñu ngi xamal chaque jour li nga xamanteni mom moy limu ñi gennaduna day gëna yokku jamono ji fanwéri do mère ak juroom lañuy wër ba légui kene gisagulen ci ñom amna benn soxna bo xamanteni nak bokon na ci nek ab doomu Nigeria mom ak ñenti domam duggon nañ ci bobé gal ba légui nak kene gisagulen journal bi di libération moko xamlé batay rescapé yoyé nak day fa am kene ci ñom ko xamanteni nak gal gogé nak dafa am kenn ci ñom ko xamanteni nak dafa doon tux dendek butey gaz ba lolé nak mo muju attaquel bi li gal ñom ñu bari ci ñom daal di suux ñeneen ñi nak gennaduna waye tamit xamne nañ ni amna ño xamanteni ci ñom ndam rëcc nañ waye nak ay gañu yu bari lañ am nanam nak ay lak yu metti lañu muju am mbokk yi lolé mo fi fasso ci xibaar ñu leen jox di dajje ba ben inshallah jeer ngeen def